yëngoom ak dalam lépp ci sëñ bi la ko def wutul leneen ndax li ñu wut ci àdduna mu gën a rëy mooy alal li ko ci yàlla may defe naa mën na cee dimbali ba doyal kon moom benn itte la am muy Serigne Touba xam na ki ko jox mu ko koy delloo kon ñu ngi koy ziyaare moom it di ko ndokkeel nuyu tam bu baax a baax sëñ Makhtar Diouf Pedro nga xam ni jàmbaar la liggéey bi du Abdou Diouf li mu ko jur waaye moom dafa yàgg a gëm sëñ Saliou yàgg a dox ci loolu kon ay jàmbaar rek ñoo ŋànk liggéey bi yàlla nañu ko yàgg a taxawee dañu ñaanal sëñ Muntaxa nag mu yàgg fi teewee ndax télévision yi fi teew yëpp suñu borom dooli leen kàttan ndax Serigne Touba toll nañu foo xam ni il est temps qu'on vulgarise ses œuvres à travers la diaspora à travers le monde entier parce que sëñ Touba a une dimension multidimensionnelle waaw daraja bi mu am dafa nekk ci multidimensionnel dañu wax sax dimension waaye multidimensionnel la ñuy wax nga xam ni il est multidimensionnel il est universel donc nag il faut télé yi kon di ñëw di vulgariser œuvre sëñ Touba yi à travers le monde entier te wax naa ni bu ñu sàgganii tuuti ci sëñ Touba nous finirons par recevoir des Chinois même dans notre pays yoo xam ne ñoo fi mujj ñëw exploité sëñ Touba ñun ñu leen di seetaan waaw ñun la ko yàlla cëral waaye des na lool nag ci Pastef bu ñu sàgganee chinois yee koy mujj di exploité te loolu man témoin oculaire laa ci ndax souvent damay traversé pays yu bari te léegi-léegi ma gis nit ñoo xam ni Pastef bi ñu am ci sëriñ bi te dégguñu olof day delluwaat ca la maam Cheikh Rafal waxoon ni ca kanam tuuti murid yi dëgg duñu dégg olof kon nañu gën a góorgóorlu ñun ñu sëñ Touba wàcc ci suñu dëkk wootee ci suñu dëkk amee fi ndam ñu bokk ci njabootam tànn gi ñu tànn nga xam ne jomb nañu ñuy koy tudd dinu tudd loolu rek war naa tax ñu jubal rafetal sunu jikko rafetal sunu jaamu yàlla yéenante lu baax nangoo liggéey mën a joxe te bëgg sëriñ bi te bañ a déglu kenn nag te sëñ bi rek ñu dëgmal ko waaw ku la wan sëñ Touba jàppal ku la ko noppee wan ne ko fi ñukk lu mu rëy rëy ndax sëñ Fallou kat noonu na maa ngi ci borom baraag bi rek ku ko ni nikk man Fallou mën la nikk waaye ku ko fi ni ñukk nag mën la fi ñël rek ñun tam nan doxe noonu rek ku jàpp sëñ bi nu jàpp la ku ko noppee jàpp ak loo am ñu wan la ginnaaw te sëñ bi doy na suñu ko defee noppalu àdduna ak àllaaxira yàlla na yàlla defal nu dégg ak topp def ci réew mi jàmm ñu ngi baalu ñëpp ak di baal ñëpp di sant Serigne Cheikh Ndiaye ak saa mu baax mii nga xam ni jàngkat bu mag la ñëpp fonk ko ak njàngam xam naa dina yëkkati moom it tuuti rek dugal ko ci seen kii média bi ndax tubaarkàlla bu jàngee sa yaram daw mu man ko lool boole ci yar ak teggin bëgg lool sëñ Mbàkke Madina nangoo liggéey am teggin nangoo jaamu yàlla te bëgg sëriñ ñu ngi koy ziar bu baax di nuyu mbokk yi fi teew yëpp baal leen di àq baal nañ ñëpp asalaamaaleykum wala xad karamna bani aadama wa xamalnaahu fil barri wal bahri razaqnaahu min at-tayyibaati wa faddalnaahu ala wa xam di jenn jëfam di jenn kenn du Bamba di kenn wa xam di jenn jëfam di jenn kenn du Bamba Konaakiri ki Grand Bassaki këbla bisaaki ndar xam na mu Bamba Ndakaaru xam nan waa Mbàkke xam nan waa Doma xam nan lembar nga Bamba limbar wari xam na Baafali xam na Mayombe xam na lembar nga Bamba